asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki talibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar waaye di leen naan ak cant ak cofeel gu bàyyi ko ci ñun saa su ne jëm ci yéen mbokk yi nag ku nekk xam nga ne yéen a ngi ci seen émission xew-xewu jamono émission xew-xewu jamono nag xam ngeen ni muy doxee day xool li nga xam ne moo xew ci jamono ji moo xam ci wàllum diine moo xam ci wàllum àdduna waaye nag mbokk yi ku nekk xam na ne jëm nañ ci gàmmu nag ku ko wax Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam waaye nag mun a wax Seydina Muhammad bàyyi xaadimam ba muy xaadimul rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam Sëriñ Tuuba Cheikhul Xadim mbokk yi tey ñu fas yéene waxtaanee gàmmu waaye ñu fas yéene waxtaanee kan mooy Sëriñ Tuuba ak lan la taxawaloon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban taxawaay la ci amoon ndax Sëriñ Tuuba nekkoon na koo xamante ne bëggoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël lépp jox ko waaye toppam sunnaam bam ne lil Mustafa na waytu maa yu jaddidu sunnatahu qara wa inni ahmadu waaye nekkoon am ndongam di ko liggéeyal saa su ne mu ne salaatu sitta bi madhi sitta taati ibatta maati saayi waaye di tagg rasulullahi ba yemu ca bam naan ko lam yaddu mislal Mustafa muhammadin sirran wa jahran fil baraya sammadi kon mbokk yi xam naa dañuy ñëw ci émission bi ak gan gu màgg gi nga xam ne moom lañ dalal Sénégal gi yëpp miin nañ ko muy Serigne Saalih Mbacke Lixlaas di borom Lixlaasul xalbi ca Caaroy di borom génération Lixlaas international waaye di borom Lixlaasul amal ca Firdawsi Kër Massar mbokk yi Serigne Saalih Mbacke Lixlaas buñ ko waxee xel yëpp dem ci Serigne Mamor Lappe mi waajuram doonoon borom xam-xam bu mag di ñaanal yàlla suñ borom yokk ay leeram. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalq sayyidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi sabi ridwani wa tamkin sukri li rabbin karimin kaana sakkara wa artaji minhu fi daarayni abkara katabtu sukran lahu ma xad rajawtu bihi kawni sahidan wa sakkara inni uqatibuhu fil bahri muxtariban walam asal jalla qaharan wa jabbara asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax mbokki Afia TV di nuyu ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla yàggal ko fi ba la mu bëgg liggéeyal sëriñ bi mu àgg di ko ñaanal bu baax a baax sëriñ Abdoulahi Mbacke yàllaay buur xalifa borom Cham moom it yàlla yàggal ko fi lool ba li mu bëgg liggéey mu àgg di nuyu kilifa yi fi nekk yëpp sëriñ Xaadim Asnal Xadim ak sëriñ Cheikhouna Bousso di nuyu sëriñ Samb mi nga xam ne moo jiite liggéey bu tedd bi di nuyu sëriñ Fallilou Dia ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ngi siifur sunu kàddu yi di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm. jërëjëf Serigne Saalih Mbacke Lixlaas nuyoo bi am na solo te it rafet na ni nga ko waxee noonu di ziar baax a baax kilifa yi nga xam ne ñi ngi ci jotaay bi ku ci mel ne Serigne Xaadim Mbacke Asnal Xadim ibnu Serigne Mustahin Mbacke ibnu Serigne Modou Aïssa Mbacke ibnu Cheikh Mouhamad al Amin Bara ibnu Xaadim Rasoul di ziar baax Serigne Cheikhouna Bousso waaye di ziar président directeur général Serigne Xaliyin Samb Serigne Saalih Mbacke Lixlaas comme ni ñu ko waxee tey. thème bi dafa jëm ci Serigne Touba ak Seydina Muhammad taxawaay la amoon ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye naka la doon liggéeyale Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ok jërëjëf Serigne Fallilou Dia mel na ne laaj nga laaj bu am solo boo xam ne mboolem Sénégal yëpp war nañ koo xam mboolem adduna bi yëpp war nañ koo xam ci diggante Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak sangam ba. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li doxoon diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba nag mooy dox diggante jullit yëpp ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye xëy na doxin yi ak jàppin yi ak li waral liggéey bi moo wute ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yonent bi yàlla la di ki yonent bi nga xam ne moo gën ci nit ñi di yonent bi nga xam ne moo ñëwoon ngir tasaare jikko yu rafet ngir def jikko yu rafet ci xeet wi innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq moom yonent boobu it bi mu ñëw fekkoon na jamono lëndëm lool adduna bi lëndëm lool ci ak kéefar ak mooy yàlla ak bokkaale sunu borom subhaanahu wa taala ak wuti yàlla di dajale kenn ku nekk beru sabruqu wut sa yàlla ne moom ngay jaamu bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nag ci am fiil ci Makka yor nekk ab diir ba nu booba ngi ñëw bi mu amee ñeent fukki at muy yonenteb xeet wi di yonenteb yërmande bi
sunu borom subhaanahu wa taala wax ne yéen jullit ñi da ngeen roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ngeen ko war di roy war a roy yonente bi ci ay jikkoom ak i màggam akuk gën ngaa rafetu jikkoom akuk tedd nga moom sallallahu alayhi wa sallam roy googu yi nag ñu ko doon roy ci la mbooleem kilifa yëpp wala boog mbooleem jullit ñëpp warte fi wàcc seen mbagg kenn ku ci nekk nga def ci la nga man kenn ku ci nekk def ci la nga man ci roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak topp ko ak topp ay ndigalam ak jéem a góorgóorlu ci doon ab jullit ak li mu indi muy islaam nga góorgóorlu ci fexe ca fes loolu nag wax naa leen Sëñ Fallu ne loolu moo tasaaroo ci jullit ñëpp di warteefu jullit ñëpp waaye nag daf cee am loo xam ne jàmbar ji ñuy waxtaane diggam ak sallallahu alayhi wa sallam muy Seex Ahmadu Bamba moom dafa waxal boppam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo sàkku fa yàlla Sëñ Tuubaa doon ku koy liggéeyal raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimuhu wa abdullahi mu ne sunu borom dafa sàkku mu ne sallallahu alayhi wa sallam dafa sàkku fa yàlla ngir man ma di ko liggéeyal ci liggéey bi mu seddale ko ci di ko tagg jël dundam gépp jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba boo xoolee Sëñ Tuubaa lu ko dal rek ci àdduna bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñàkk a may dara kuy bokkaale yàlla ak ñàkk a fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku Sëñ Tuubaa mas a jàmmarlool ci àdduna rek looloo tax mu jàmmarloog yow ndax ku ne xam na ne moom waxal na boppam ne walam asal mun su xaqaltu taaliba mahrifatan billahi jalla taaliba mu ne bi ma xelloo rek ci la nekk di wër ak xam yàlla nee na di ko wër ci diggante wàlli wi ak borom xam-xam yi walam asal mun su xaqaltu taaliba mahrifatan billahi jalla taaliba fa jultu bayna al ulama wal awliya mu ne ma ne ci diggante wàlli wi ak borom xam-xam yi di ko wër bi xamali wa niyati wa xawliya nee na sama jëm sama xol sama lépp ma ci wut ak xam yàlla nee na ma nekk ci ba sunu borom subhanahu wa taala dogal ma dem ba 1895 xatan zaratu ama jëy sa sin ilaa mu ne bi ñu ñëwee ama jëy sa nag ci laa wàññi ko léegi daal di dellu lépp lu ma yoroon dëgmal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëgmal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko liggéeyal moo ma am ci moom it loo xam ne kenn ku yàlla bind mosoo am lu toll noonu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci béréb yu bari yoo xam ne mën naa leen ko nettali yoo xam ne benn bu ci nekk sallallahu alayhi wasallam teew na bi ci njëkk mooy xam nga Sëñ Tuubaa mi ngi taxawal yoonu murit ci 1883 ci Mbàkke Kajoor wala Mbàkke Kajoor la yoon wi juddoo bi mu taxawalee yoon wi ku xam nga ne daana continuer di jàng ak di jàngale daana continuer boog di jàngal daara yi gone yi fi Sëñ Mor Anta Sali bàyyi woon waaye continuer googu pour nga xam ne sallallahu alayhi wasallam dafa mas a accompagner Sëñ Tuubaa daf koo feeñu xamal ko ne ko yaral sa nit ñi bañ mën a xam yàlla te bàyyi njàngalem kese mi daal cay boole ne ko ku loolu doy nga toog ku loolu doy nga seeti foo mën a jànge ba xibaar boobu bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Sëñ Tuubaa di jotli dafa jug taxaw ne yonente bi ndigal dama bàyyi ko fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee naa leen yar ba ngeen mën a xam yàlla te bàyyi njàngalem kese mi dal ne ku loolu doy nga toog kum doyutit nga bàyyi kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàmbali woon na ko gunge ñaareel ba bi mu jógee Mbàkke Kajoor dellu si Mbàkke Bawol jógee Mbàkke Bawol sanc Daaru Salaam ci 1886 toog fa ab diir dëxal ko Sëñ Gaawaan jóge fa ñëw Touba sanc ko ci 1888 waaye Touba juróom-ñaari at yi fi am moom it dikkug Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci seen diggante bi feeñaan na fi ndax dafa am juróom-ñaari at ci Touba xasida yu bëri mu tagg xoqal bu ka awhala Matlabul Fawzayni raaya xasida yu bëri mu taggee ko ci juróom-ñaari at yooyu ba wax nañ ne bi mu ñëwee ba at mi xasida gi mu fi mujj a tagg di xoqal bu ka awhala saadaati am nee na wax nañ ne ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu nag ci Daaru Xudoos si jàkkee Sëñ Mbàkke Madina jooju gaaral ko Yonent bi Sëñ Tuubaa gaaral ko ne ko ci ñi ànd ak yow laa bëgg a bokk ca wax ju gudd joo xam ne xese bu gudd la boo ko toppee mën naa jël lu bari ci temps bi waaye bëgg gu nga xam ne da ngay xam ne ni Sëñ Tuubaa bëggee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laataa maa ñëw ci tagg yi mu ko tagg sax bëgg gi Sëñ Tuubaa bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la bëgg woon Sëñ Tuubaa boo sukkandikoo ci mbindum Sëñ Tuubaa
ndax nee na bi yonente bi waxee ma ne ko man de ànd ak ñoom ci ñoom laa bëgg bokk nee na yonente bi xamal na ko ne yow de dama laa bëgg lool tey lii ngay yóotu muy bokk ci ñii faat na ndax jamono ko doon maye te ñii di waa ahlul badar seen fas yañ waroon di xare badar buñ ko peeseeg jafi wàllu yu fuuritu fas ma rek mën naa wat jafi wàllu yu jooji ndax doole ju waa ahlul badar am Sëñ Tuubaa ne ko binduma roogi ba xam lu mu at nag lu mu attunut waaye bu ma yàlla mi bind roogi su ma ko tëyalee sama jommi bopp ma may na ma liggéey bi ma indi ko waaye déggal yonent sa li ko sa sama wax xamal ko ne ko comme yow dama laa bëgg bugguma nga dugg ci lii te mënoo ko ndax bis bu la ko yàlla tegee te réussiroo ko waxuma la nga texeel kenn waaye yow ci sa jëmm sax dañuy rëkk sa ngëm sart yooyu lañ tegaleen ak it nga génn Tuuba ak it say nijaay am na ci ñoo xam ne seen loxo seen làmmiñ barkeel na ba lu ñaan yàlla dana ko bu ñaan yàlla teggi natt dana ko tegg kon foofu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàmbalee gunge Sëñ Tuuba ba ni mu demee Mbàkke Bari Jolof sanc ko ci kër am fa kër ci 1895 am fa ñeenti weer gis nga ñeenti weer yooyu ñii na ñett bi mu ko fa amee rek wax nañu ne jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne ñi ngi topp di ko woo yu bari yooyu dem nañ ba jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñul ay yooni Sëñ Tuubaa waaye sëñ bi waxtu wu ne mi ngi xaar ndigalul boromam ci wuy ji tubaab bi ñu koy bindi lettre di ko woo ba wax nañ ni bisub samedi bi mu waaj ngir dem ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk nag tàmbalee ànd ak moom ndax nee na bi mu génnee ci bisub samedi boobu ngir dugg ci tukki géej gi ñëw julli fajar pare duggaatu ci jàkka ji daa julli fajar rek taxaw ci buntu jàkka ji ndeysaan sor juróom-ñaari jàlla bi yu sutante laxas xar kanam gi ba ñaari bët yi rek di feeñ daal di taxaw ne wool leen ma fere yi ñu wool leen mu dëngale mu woo Sëñ Fallu ak Sëñ Mustafaa ne leen dénk naa leen yàlla ak yonente bi ak seen baay Cerno gestu borom daaru moot ne ko rikk na nga am jom rikk na nga am ngor rikk na nga mën a muñ ñett yooyu la ko dénkoon nee na biñ ko indilee fas bi mu war a war nga xam ne fas wa xawnullaahi lañ koy wax aw ngelamu la woo xam ne ñeent tànk yi dafa jébbu nee na bi mu ne tegg tànkam ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak gouvernement bi yàlla bi ak alxuraan ñëpp yéeg di ko gunge rafiqi kitaabullaahi wal mustafa nabi wa ashaabu fil baarihiina adduru gis nga ci Mbàkke Bari Jolof googu mu ko tàmbalee accompagné ba ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñibbisee ba ni Sëñ Tuubaa ñibbisee yonent bi teqaloo wut ak moom benn yoon ci di ko wéttale ci yan bi ndax Dakar gis nga feeñu yonente bi Sëñ Musaa Ka nee na néeg bi ñu ko dugaloon te tey Masaalikul Jinaan fay néeg boobu ci metti tax xet Sëñ Musaa Ka nee na keroog gis na fa rasulullahi mu dey ko lal dee su ko xam billaahi dégg nga soo ko indi nag nee na keroog gis na fa sunu maam Jaara daal di tàmbali daal di continuer xas rek waaye comme ci diggante bi sallallahu alayhi wasallam Sëñ Tuubaa la ñu wax foofu la ñu taxaw ba tey it da ngay gis ne Sëñ Tuubaa ku yonent bi daa xajji la ak di wax ak moom ndax bi muy nettali ne su ma fàttalikoo néeg ba damay bëgg jël arme jàkkaarloo ñoom waaye lu mu wax ida dakartu dhalika mabita wa zalika amira wa subata tarat ila jihati bil armai nafsi walakin tabaanil maay lu mu wax foofu heure bu ma fàttalikoo ñoom damay bëgg jàkkaarloo ñoom waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam a koy xajji kon bëgg gi ma waxoon ne bëgg na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu nii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggi woon Sëñ Tuubaa moom dafa bëggoon yonent bi ba deselutu ci jëmmam dara xoolal mahabbatiyal muxtaari sayiduna hubbil maqaali wal aanina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fiddaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada xanaa xamoo ne kenn ku nekk bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam façon bëgg gu ne waaye façon bëgg gi Sëñ Tuubaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak li ko jaayante li ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaraloon lañ xamut kan la bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaral lu toll noonu koo xam ne dem na ba xorom safatut ci moom dara kaay ni safatut ci moom dara dégg-dégg mënatut a neex ci moom ndax lan bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam foo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa seey ci sama xol ni nga xam ne ak wëñ boo ko tegoon cib taal noonu lay seey ci safara sax daal ni nafsi wa diini dumma ahli wal walad wa maskani lakka wa dixatul abat loolu doy na ci nga gis ci lu yéeme xanaa xamu ne Sëñ Fallu lu ne man gis naa ñu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam téere yëpp nag laay liir téere ba ci suñ mbokk yeneen taarix yëpp téere yi ñu bind jëmi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam xilaaf sax bu si laañ ma dama koy liir mimee dama koy liir
téere Cheikh Ibrahima Niass yi dama koy liir yeneen téere yëpp dama koy maase di liir kenn ku nekk sa doyo ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam da nga koy fësal waaye Sëñ Tuubaa bi muy jox yonente bi ci boppam la tàmbalee nafsi wa diini nga defee ne ca lay yem mu ne suma axli Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Diop Dagana Cheikh Issa Dieng Sëñ Daaru Asan Njaay Sëñ Ahmadu Jaw Paxa sultaanu arifin Sëñ Daam Abdourahman Lo ñoom ñëpp ñoo dugg ci suma axli sama ñooñ muy taalibe yi wal walat ak ñoom Sëñ Saaliw ak Sëñ Murtala ak Sëñ Fallu ak Sëñ Abdu Lahat xaw maskan yi ak Touba yëpp léeg-léeg nga dégg ku koy firi ne ak Touba wala sama dëkk déedéet ak Touba yëpp ngay wax ndax réew moo dem am na kër Sëñ Touba fii Sénégal gii ba Amérique ba Asie ba Europe réew moo dem am na kër Sëñ Touba te kër Sëñ Touba yooyu yëpp boo gisee Sëñ Murtala bi mu ñëwee daa wax kër l'islam la déggin woowu la amoon mu ne wa maskani ak Touba yëpp lakka ñeel na la yonent sallallahu alayhi wasallam wadihatul abad bëgg gu ko yonent sallallahu alayhi wasallam bëggoon ba tey nee na biñ ma dugalee ci gaal gu ndaw googu nga xam ne ci lañ ma dugal ngir mu war daw ba war a sës ci bato bi ma dugg ci bato ndax port autonome bu Dakar bi bu njëkk melutoon noonu léegi xam nga bato bi day costé nga waaxu yéegal sa bopp bu njëkk nag bato bi day taxaw ci biir gaal gu ndaw lañ lay dugal gaal gu ndaw gi daw ba sës ci bato bi nga yéeg Sëñ Tuubaa nee na gaal gu ndaw googu fa la ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk ne ma fa la ma suñu borom xamale ne man maay jëwri ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam xallama nii rahmaanu fan fi safina bi anna nii xadimu dil madina mu ne fa la ma yàlla xamale ne man maay jëwri na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu dëggalaat lam ne woon raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadima wax abdullahi léegi nag nga gis kon mahabba bëgg gi mu amoon ci moom loolu feeñ na ci ak it musta nangoo dara luñ tudd ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu Sëñ Tuubaa di ñàkk a fonk wala lu muy woyafal wala dara lépp luñ tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek dana ko bëgg dana ko fonk dana ko taxaw ba ni mu nekkee Gabon mbooleem fu mu jaar man suñu borom defal na ma tawfeex ma dem Gabon ba teg sama tànk fu bëri fu ñu ne ma Sëñ Tuubaa jaaroon na fa waaye tukki boobu mu doon tukki fépp fu mu ci mën a doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko doon gàttandu di ko teeru di ko taxaw ba dëggal gum dëggaloon ne lil Mustafa nawaytuma yujaddidu lu mu ca teg sunnatoo xarra ñëwuma fi di yokk ñëwuma fi di wàññi damaa ñëw fekk li yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon bu dee maanaam sariatul islamiyya bi bu doon kër nga xam ne sàkket yi màbb na fendi feere dagg na xer ya tàmbali naa maxe nee na damaa dem wuti xer yu bees taq wuti sàkket yu bees taq wuti fendi feere yu bees taq sàkketaat ko taxawu ko ba mu taxaw looloo waral osu tariqatu al imaanu bi tawhid ihsaanu bil fiqh wa islaamu bi tasawuf am na solo ci bëgg gi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul bëggoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jeex ci moom tàkk waaye sëñ bi Mbàkke ku nekk xam na ne ñu ngi ci weeru gàmmu muy mawlidu nabi sallallahu taala alayhi wa sallam di Yonent bu tedd boobu noonu yàlla neewoon ko ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin Sëriñ Tuubaa ban taxawaay la doon am ci gàmmu ak bu weer wi ñëwee naka la ko Cheikhuna Ahmadul Xadim doon teertoo. gàmm moom ni ko Cheikh Xadim position bi mu ci taxawee da ko teel a waneel boppam ñëpp xam ko tanzimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati nee na bi guddi gàmmu képp ku ko màggal ci sunna nee na daf lay xëcc jëmale ba àjjana daal di ci wax bayit yu bari mawliduhu muhassamu mubarakun muhtaramu taxsimuhu yanatimu ala thawi taqaddumi laylatu mawlidi nabi laylatu maxwiriya bi laylatu maxwitaaxa bi wa tuurida taadumi biha najaatu walfalaax maxa sururi wa najaa biha rabaaxu walfalaax ma an divayi niqami awat xawaari abadat daal di tàmbali nag di lim bi yonent sallallahu alayhi wasallam ñëw lëndamug diine gi mu fekkoon tur yi defi am naju maanaam bi mu yonent sallallahu alayhi wasallam ganee àdduna rek seen sawara sa tàmbaleem fay seen escalier yi nga xam ne moo nekkoon ca palais boobu tàmbalee mabbu ñu xam ne gan wàcc na ci jamono ji fa man taxa man xayyaha daal di junj nag léegi képp koo xam ne da ngaa jël ñam di ko joxe di ko waajale ca waañ wa di ko indil ñuy gàmmu gan pay la ci yàllay fay nee na képp koo xam ne bi sukkarin aw la xamee maanaam Sëñ Tuubaa waxam daf daa gàtt fi ne loolu li mu firi mooy lépp lu jëm ci wàllu ñam
wàllu ñam rek maanaam bàyyiwu dara daa tënk lépp loo xam ne jël na ci wàllu ñam Sëñ Tuubaa dafa ko tënk ba ku ko màggalit yow ma onee ni wa zabar waaye yow ma badrin wa nasar nee na képp koo xam ne màggal nga guddi gàmmu dafa mel ne àndoon nga ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem onee ca xare yooyu wala nga dem badar te yoolub xare badar rek jaroon na kenn ku ci nekk taxawal guddi gàmmu loo ñoo xam ne mbaa yàlla nañ leen loolu li koy firnde bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waree fatxu Makka dafa am koo xam ne ab saxaaba la sax gëmoon na waaye te demoon na badar Xaatib ibnu Abi Baltaxa la tudd dafa bind ab leetar jox ko benn jigéen ne ko te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daa jug di waajale ab xare du bëgg ñu xam fi mu jëm dëgg-dëgg day woo encadrement yi rek Aboubacar Omar Ousmane Aliyu ñoom Subayr ak Talha xamal leen fi mu jëm léegi Yonent bi comme da doon nëbbatu léegi moom mu bind ab leetar jox ko ak jigéen ne ko demal nga xamal ko waa Màkka ngir ragal njabootam nga fa nekk pour wax la xare Badar doole ji mu am nee na far suñu borom wax yu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yonent bi yabal Aliyu ak ñeneen ne leen dem leen nga ngeen dab soxna soosi mu ngi ci bërëb sàngam nee na bi ñu agsee laaj soxna si mu ne leen yorum ab leetar nee na ñu nar koo wisit mu ne leen gëmmu leen ñu gëmmu nee na mu génnee ab téere ci biir musóor gi jox leen téere bi bi ñu leen joxee téere bi ñu àndandoo ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo Xaatib moomu ne ko ma asa yaa Xaatib lii lu mu doon Seydina Omar profito ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyil ma rey ko ndax kii am naa feq la waaye lu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane ko déedéet Omar xanaa xamoon ne kii demoon na Badar kon dooley Badar mi ngi noonu suñu borom daf leen ne mbaa yàlla toppatu leen ci benn mbett moo xam ne benn bàkkaar boo xam ne danañ ko def suñu borom da leen cee mbaa yàlla amatut lu ci nit def ba yàlla di la ko topp léegi nag doole jooju la Sëñ Tuubaa wax ne képp ku màggal gi su gàmm ci sunna màggal ko na nga ko war a màggalee suñu borom dana la defal yoolub ko dem Badar dana la defal yoolub ko dem Xunayn kon dooley màggal bisub Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi toll foofu ci doole ci ay tranga ak ni ko Sëñ Tuubaa bëggee woon ba pare moom it mu daa ko defal boppam ndax moo njëkk a gàmm ahyayu mawlidin nabi min ashashin te it bi mu nekkee résidence surveillée ci njaareem gàmm na ci njaareem gàmm goo xam ne mag ñi dañ leen a fanaanee fitnaal ba suba waaye bàyyi wuñ leen doon def ngir fonk bisub Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jaarale ko ci ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaarale ko ci ndigalu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul kon Sëñ Tuubaa foofu la tegoon gàmm ak koor ñaari sëñ bi dawu ci woyofal dara gàmm ak koor kon Sëñ Fallu ni Sëñ Tuubaa daa waajale gàmm noonu la bu masaana jub ñëw day xar kanam gi day belli mu bég ndax gis nga façon tagg yi mu ko tagg fala taqisu ibnu abdullahi bil fudala innal kawakiba yuxfiha sinimaaru lil mustafa xayru xalqillaahi man silatun la wujjiha nahwaha kullal wara xaaru ramal wara nay la fadlin musrihina lahu te wal fadlu xinda rasulillahi xaraaru kilta yadayhi la sax yun tulaa si mu baslun wa baxsun liman laanu wa man jaaru kun ne di ko tagg xooleel xasida muxaddimatul amda nee na damay tagg di tagg ba teg xasida gi nee na jibril ne ma këpp ne ma yow mi liggéeyal Yonente bul fàtte saxaaba yi ndax ñoo ànd nag moom ci xare yi aya xaadimal muxtaari la tansa saabahu faman yansum fal mathul muqattahu moo tax mu tàmbale nga xam ne bëggug Yonente bi Sëñ Tuubaa yëmul ci Yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye dafa dem ba tafatamata dara fi ne tawasul yi dafa dem ba doomi Yonente bi ak sédd yeeg Asan ak Useynu ñëpp muy tawasul ci ñoom ngir bëgg gum bëgg seen maam Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dégg nga gis nga Aboubacar ni siddiqu su siddiqi wala wafa rafiqu nabiyul Mustafa xaara an baw abu hafsuyil faruqi sarwahu nadirun bi tasi diinul Mustafa ay sansi afi sax bi man dax ibnu xafaar sanaya lahu nooru summa nooru nixmal bawi ak laa siyamal xullafa siddiqu ma omarin Usmaan wax wax lay nixmal abtaaru ñoom ñëpp da leen a bëggoon di leen tagg xasida façon taggin yoo xam ne rasuluna faaxa jamehi rusuli wal anbiya wa habibil mursalin ak sahida kullu sayyidil yuxtaaru bi anna ahmad huwa al muxtaaru ñoom Yonent yëpp ñu baax lañ waaye man Yonent sallallahu alayhi wasallam laa tànn ndax li kulli min jumlatin axyaari ñoom ñi ñëpp ay borom martaba lañ ñu baax lañ waaye man lakinnama ahmadul muxtaaru muxtaar ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam mooy ki yàlla tànn ci tànne bi ndax 124000 prophètes la yàlla bind tànn ci 300 ak fukk ak ñett muy jaay sun
génnaat ci ñaar fukki yonent ak juróom def leen ci alxuraan tànnaat ci juróom ñuy ulul azmi ñoo ñii ca la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk te mujj ndax maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatimun nabiyyin kon xeetu tagg yi mu doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi noonu boo demee ci jës bu boo demee ci gis nga bi mu nekkee ci Lambaréné dafa tëju gu yàgg gis nga li Sëñ Musaa Ka naan ku weddi lii nga laaj ko Sëñ Modou Lo moom Dagana laataa mu gis Seex Bamba booba sori na xëy na kokki guy bisub talaata nam mu ca géej ga ba ñu naan xatmaat moom bi mu départ Sénégal dana leen danaa gis Sëñ Tuubaa wala ma dee jaar Ziguinchor jaar Banjul jaar Douala moom la Sëñ Musaa Ka naan jaari Douala di laajte doomi astawaalo waaw bi mu agsee Douala dugg ci benn bateau fexe ba dem Gabon bi mu àggee ci Lambaréné pour ma leeral na leen ne Sëñ Tuubaa bëggum bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Sëñ Tuubaa dafa tëju woon xalwatu goo xam ne at la goo xam ne mi ngi ko tëjoo ci Lambaréné goo xam ne kenn gisu ko tubaab yi man dem naa ba Libreville ñu nett li ma ko ne ma Sëñ Tuubaa fu mu masane quartier gi day ne nii tubaab yi ne nii Sëñ Tuubaa di yendu fii di fanaani fee ci Lambaréné nag fa mu daan yendu ji lay yendu ba ngoon ñu yebal ñaari tubaab ne leen dem leen jëli ko indi ko fi mu war a fanaan tubaab yooyu dem jëli ko nee nañ ay yambu dàq leen bañ bàyyi fa sëñ bi dem moom la Sëñ Musaa Ka naan mu fekk fa kër gu neex a dugge xalwa mu génne leen jër kër ga doy na xarwa néeg boobu yi nga xam ne néeg bu yàggoon la woon fa la Sëñ Tuubaa tëju woon xalwa googu bi Sëñ Jóob Dagana nga xam ne bis bi Sëñ Jóob Dagana di départ Sénégal di dem Gabon moom boobu la Sëñ Tuubaa tëju woon nga xam ne xalwa ga at la am Sëñ Jóob Dagana bi mu agsee nee na ba gis tubaab bi ci boppam bi ña yamb ya dàqoon bañ demee dañ ne leen fekkuñu fa Sëñ Tuubaa loolu lañ bind seen rapport yëpp léegi nag looloo waral ñu jàppoon ne Sëñ Tuubaa faatu na ba lettre bi ñu bind woon Sénégal sax ne Sëñ Tuubaa grand marabout numéro 4 il est mort ba nit ñi jàpp ne faatu na ba soxna Faat Isa Jóob moom borom Daaru Moxti dajale woon Mamor Jaara Sëñ Gaawaan borom Daaru Moxti ne leen seen mag ji da ngeen ko bëgg te xamu leen ko ne leen moo ne woon moo may dugal ci bàmmeel te faatoogut kon te faatooguma kon dina ñibbisi léegi nag bi Sëñ Jóob Dagana accès wax nañ ni daa topp àll bi di wër rek moom mel ne dof di wër nee na ba gis benn bâtiment boo xam ne gis na ne màggat na ay ñax a ko wër nee na ma xam ne fii daal Sëñ Tuubaa fi nekk ma njortu ko sama xol nee na ma tàmbali taari lam yabdu mislal Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fil baraya samadi nekk di ko tari nee na di ko tari ba ak ci huwa nabiyu mu ne huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wal habibu wal imaamu nee na bi mu ne wal imaamu rek nee na Sëñ Tuubaa dafa trembal ne wa dalil nee na wa dalil gi ca kaw la ko wax nee na ma xam ne foofu la Sëñ Tuubaa nekk nee na mu dugg wax ak moom sëñ bi ne ko boo demee indil ma Sëñ Gaawaan ba Sëñ Gaawaan dem Sëñ Mun Njaay Jóob la àndaloon kon bëgg gu Sëñ Tuubaa bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu la feeñ nga xam ne war na ko at waaye bi mu taree bayitu xasidaam boobu ba àgg ci wa dalil rek Sëñ Tuubaa moo waxal boppam wa dalil ba benn accompagné mu ne yow mi defoon xaatimi lanbiyaa yi yaa dellu si def xaatimi lawliyaa yi ka yónni woon Muhammadul Makkiyu moo fi yebal Cheikh Ahmadul Mbakkiyu daani këlee defal Xuraysh nag àddinaana xasida gi rek doyoon nañu waxtaane ko ci émission bi këlee fu mu ko waxee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax kii fu mu ko waxee Sëñ Tuubaa lay wax mu ne këlee defar Xuraysh nag àddinaana kilee defar biidaani ak soodaani këlee yoroon Taybata yoo booleeg Makka kilee yoroon Tuubaa yoraale Mbàkke këlee reylu ab noonam Abu Jahlin Badar kilee tuubal ay noonam te bocciwul gobar këlee fi ñëw ba xaw fi toolub sunna kilee fi ñëw ba yaatal ñu toolub sunna këlee fi ñëw tere xaram tere ci beel kilee fi ñëw bàyyi xaram bàyyi ci beel xum ca teg billaahi kookaay xayru lan bi yaay wallaahi kii mooy xayru law li yaay kon diggante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi noonu diggam ak gàmm tamit mi ngi noonu sëñ Fallou waaw jërëjëf sëriñ Saalih Mbàkke Lixlaas mbokk yu tedd yi ku nekk xam na ne ñu ngi ci seen émission xew-xewu jamono niñ ko waxee fii ci seen télévision bu mag bi di Afia TV waaye di nuyuwaat mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy bàyyi xel rawatina mbokki daarul mannaan mbokki daarul minnan waaye rawatina mbokki Touba Ndamatou bàyyiwuñu fenn mbokk yi gu tedd di sëriñ Saalih Mbàkke Lixlaas ku nekk xam ko ci waxtaanu sëriñ Touba waaye mu nekk jàmbaar lool ci waar wi di koo xam ne mu ngi jël ay ndaw di leen xamal li nga xam ne mooy yoonu murit waaye di leen ci teete lu ci mel ne génération Lixlaas li xidmatil xadim rek war na cee doy firnde ñi jàpp nag ak cant ca Dakar incha allah le 15 février ñoo ngi cay woo mbokk yëpp Serigne Saalih Mbacke Lixlaas di ko def foofa ca Dakar ca Caaroy kon Serigne Saalih Mbacke Lixlaas daa mel ne liñ amoon ci waxtu tënk nañu li olof naan
la duuf ca nag wa du xaj ca cin la sëriñ Tuubaa ak yeneen bi yaakaar naa moom ay ati at sax du tax nga daat koy mën a jeexal waaye sëriñ Saalix am nañ mbégte ci yow niñ la koy waxee rek kon Mbàkke Balla kàddu yu mujj yi bu ko defee incha allahu taala ñi dàkkaat beneen émission incha allah. waaw di kàddu yu mujj yi di sant ñëpp. di gërëm waa Afia TV. di ñaan jàmm ji di ngeen tudde seen bopp yàlla def ko ci seen mbir mi ngeen nekk ba mu nekk ay télévision yu baree bari ngeen gën a góorgóorlu rek te xam ne fii jamono tollu jamono yi yokku la ak weddi moo tax lépp lu ngeen génne ci seenub site da leen ko xool bu baax ndax tur wi rafet na tur wi it lu nit mën a dégg la Afia googu daal yàlla na ko sunu borom sotti ci seen kaw te nangu ko di sant ko gërëm bu baax a baax sëñ Falilou Dia ak kilifa yi sëñ Xadim Asnal Xadim sëñ Falilou Ndiaye sëñ Cheikhouna Bousso di am mbégte bu baax a baax di kontaan lool ci seenu teewaay ci ñun di jégalu di wax ne incha allah rabbi beneen yoon ak beneen émission lu ci jub rek yàlla la lépp lu ci dëng sunu ñàkk xam-xam la ak ñàkk fasaxa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon jërëjëf sëriñ Saalix Mbàkke Lixlaas niñ leen ko baaxoo di waxee émission xew-xewu jamono la woon tey tomb bi doonoon diggante yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku tedd ki Cheikh Ahmadul Xadim ki leen nekkaloon ci kaddu gi di seen mbokk seen xarit sëriñ Falilou Bamba Dia kon mbokk yi ba beneen yoon incha allahu taala am mbégte ak cofeel ci yéen seenu mbégte saa su ne mooy sunu yitte ci la ñuy dox wasalaamualeykum.